أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci daje bi di daje bi lislaam ñu yaakaar ci ngëneel yàlla ak njëggal suñu bopp ak ngir ñëpp ñu fi teew ci waxtaanu diine lislaam ngir yàlla ak yonent bi barke Cheikh Ahmadou Bamba ñu jagleel daje yi. suñu borom nee na doomu aadama dafa laloo perte mu setti ci ne lu dul gaa ñi gëm te jëfi topp yu yiw te dénkante dëgg dénkante muñ dëgg ak muñ la suñu borom wax. dëgg de moo gën a dëgër lépp lu mu doon. muñ itam ne ñu mooy genn wàllu ngëm. mu ne yéen gaa ñi gëm na ngeen ragal yàlla te bakkan bu ci nekk na seet la mu jiital ëllëg ngir fa mu jëm muy kër goo xam ne bu fa demee dootu fa jóge mukk te lu mu fa dawalum du ko fa fekk na koy seet di ko jëlees ci xelam. te ngeen ragal yàlla yàlla kat dañ na kumpa ci li ngeen di def lépp amul benn tomb bu ko ci te lépp la bind. bu leen mel ne gaa ñi nga xam ne dañu fàtte yàlla ba yàlla fàtte loo leen seen bopp. fàtte yàlla mooy fàtte sa bopp ku fàtte yàlla nag yàlla fàtte loola sa bopp. ñooy ñan ñooy ñi ittewoowul yàlla ittewoowuñu seen diine seetuñu seen ëllëg. ñooñu la suñu borom fàttali seen bopp nan la leen fàtteloo seen bopp mooy fàttali leen la leen di jëriñ ëllëg fàttali leen la leen di tax a texe ëllëg fàttali leen lu leen di suturaal. nee na ñooñu ñooy faasiq. faasiq buñ ko dee tekki ci wolof saay saay lañ koy tekkee saaga la. mu ne waa àjjana ak waa safara du ñu yem mukk kon du ñu bokk yoon wu ñu jaar mukk du ñu bokki melo mukk du ñu bokk jëf mukk. mu ne waa àjjana maanaam gaa ñi jëm àjjana ñooy ñi texe ñu ci des ñooy ñi texewul. thème bi ñu war a waxtaane di lu am solo mooy diine moom rek ay diine ndax ngëm fi la diine dale. xam jub boo gëmee ba noppi da ngay sàkkoo xam ngir nga xam na ngay jaamoo sa borom. boo jaaree ci yoonu jaamu nag yaa ngi ci yoonu jub kon ñett yooyu mooy diine. ngëm mooy lan mooy nangu gu xol nangu mbir ba dogu ca moo xam mbir moomu lu am la wala lu amul la lu am njëriñ la wala lu amul njëriñ la nangu gi ko xol nangu moom la ñu tuddee ngëm. ngëm nag kon fanqas yu bare ci nekk. palaasu ngëm mooy xol. xol mooy lan mooy ndab li doomu aadama taawu te mooy palaasu yàlla bu yàlla dee am néeg ci kaw suuf mooy xolu aji gëm foofu rek la yàlla nekk. xol ci biir doomu aadama ci kaw suuf di loo xam ne dafa nekk fi béréb te nangu melow béréb ba yépp. béréb bi mooy lan mooy melow béréb bi. béréb bi mooy kaw suuf li juddoo ci biir suuf màgg ak li bokk ak doomu aadama te muy dajeeg moom bis bu nekk di ko jëfandikoo seen rapport sax li génn ci xelam li muy jëf yooyu yëpp mooy tax béréb am melo yooyu mooy sàkkal béréb melo. kon
yooyu ci la béréb bi baax ci la béréb bi bone ci la béréb bi sooyee nit texeel ko ëllëg ci la béréb bi gàddu it ak texee di goo xam ne ku ko watandikuwul mu di bés la ko kon béréb boobu xol nekk ci te xol di loo xam ne nangu na lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi bépp nit bu juddu dafa juddu amee melaw li ñuy wax fitra mu mel ne tey bol boo mooñ muy pat mu la neex tabaxe ko forme bu la neex jox ko couleur boo ci bëgg a def sotti ko ca mu nangu ko noonu la xol mel mu ne nag képp ku juddu da ngay amee xol bu sell bu set bu indaalewul dara bu yorul dara fa mu nekk la ca nekk ku ko cay def mu ni ñaari waajuram maanaam ñaari waajuram ba la neexee nga dégg ko ñaar ñi ko jur dégg ko itam suuf si ak li ne ci kaw suuf muy doomu aadama muy jëfi doomu aadama muy leneen lu fi yàlla def ak lu mu mën a demee nit ki am ak moom ay rapport di ko jëfandikoo di ko gis di ko jëriñoo wala di daw loram yooyu la ñu def ca xol ba moo fay sax xam ne kon xol melawul indaale ci adduna melawu dëgërul la mën nañ koo soppi loolu tax sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu hawidaanihi aw yu majjisaanihi aw yu nasiraanihi maanaam ñoo koy def yahood ñoo koy def nasraan ñoo koy def majjoos ñoo koy def it leneen lu mu mën a doon kon suuf muy béréb bi doomu aadama yi dundee ak ni ko doomu aadama def ak ni doomu aadama fekkoon mu mel ni xam ne léegi mooy melal doomu aadama na mu war a mel xol kon nangu na lépp luñ ci indi léegi kon xol lan a koy xamal yàlla lan moo koy jox ngëm ga am njëriñ ndax ngëm dafa bari xeet nit dana gëm lu dul dara nit dana gëm luy dëgg te amul njëriñ nit dana gëm itam lu koy alak nit dana gëm lu koy tax a texe ëllëg yooyu yëpp gëm bu ci nekk nan lay dikkee ci xolu doomu aadama ndax nit bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek ak béréb bi mu nekk béréb baa koy melal na béréb ba mel noonu lay mel ndax doomu aadama buy ñëw ci àdduna du tànn ndeyam du tànn baayam du tànn jamono jan lay ñëwee du tànn réew ma muy juddoo du tànn ña koy yar du tànn ña muy jaxasool du tànn itam ña koy jàngal kon bi mu ñëwee ci àdduna yoon wu ne ubbiku na mu mën caa jaar ñu seet wan yoon lay jaar ana lan gannaaw béréb bi ci nekk am na lu muy gëmloo nit nan la nit kon fu muy jëlee ngëm ga am njëriñ ngëm ga nga xam ne mooy ngëmu dëgg ñaara fi nekk ku ñu jaarale yoon ak ku ñu bàyyi ku ñu def muhmal mooy ki nga xam ne dañ ko bàyyeeg béréb ba mu dëkk moo xam fa la juddoo moo xam daf faa teel a ñëw wala daf faa yàgg na ko béréb ba melal kooku mooy muhmal nag moo ëpp ci àdduna moo ëpp ci réew yi ndax fépp foo xam ne amee wu ñu diine lislaam ñu fa nekk muhmal lañu maanaam ñu ñu bàyyi rek ak la ñuy doxee ñu doxale ko la ñu gëm ñu di ko gëm nañu aadawoo ñu di ko aadawoo la ñu mel bu ko defee nag doomu aadama xelam lay seet xelam dong ak bànneexam ñoom ñaar la am ci ñuy wommat tumam bi xel dana sànq doomu aadama léeg-léeg mu wan ko yoon waaye bu dee moom kese du ko mën a wan yoon bu fekkee ne ànd naag lii ubbi yoon wi xel dana ko guddee ca biir yoon bu ca xasee ba dugg waaye fekk duggagu ca xel mën na bu fekkee ne moom kese daf koy jëmee feneen mooy xalaat ni wuute ay pas-pas ak la ñu gëm ñu gëm ne li ñuy wax hasard lépp lu am dafa dajante rek amul daal menn xel mu ànd ak kàttan moo xam ne mooy doxal adduna xam ne dana laaj jaam ñi ëllëg fu ñu fa la ñu doon jëfe lu dul hasard rek ñenn ñi góorgóorlu ba gëm lu ñu tuddee providence ci tubaab di discuter valeur existence maanaam doomu aadama lu tax ñu di ko bind bañ ko bindee ndax bind gii muy bind ci àdduna buñ ko seetee am na njëriñ ndax jaroon nañu bind ko wala jaru ko woon damay wax xalaatu ñi nga xam ne gëmuñu diine libre penseurs yi ndax dund gi am na njëriñ wala amul njëriñ dund gi fu mu mujj ndax ak texeem la wala texee di la day mujj ci lan teg problème yi liberté maanaam xorriya ndax nit libre na wala liberul
bu libérul ay jëfam amu ci benn responsabilité bu libéré noonu am na ko xalaat ne gis ne doomu aadama day dee ñu xalaat dee ak li muy indi ci koo xam ne du ñu ci diine diggante kon matérialiste yi ak spiritualiste yi kenn ku ci nekk ak say xalaat ak fa nga teg mbirum àdduna maanaam aalam bi nit nag digganteem ak yàlla lenn fi dox mooy yonent jëmm ji mu yónni jox ko sens yi nit am yëpp jox ko beneen boo xam ne yeneen nit ñi ci des amuñu ko mu tax mu mën a janloog malaaka mën a wax ak moom am bunt boo xam ne fa la ko yàlla toll mën koo sant ñi nga xam ne moom la war a sant jaam ñi mu xam ko dégge ko na mu ko war a dégge may ko kàttan ak xel mu mu jiitee nit ñi jaaral leen ci yoon woowu kooku la ñu tuddee yonent kon ñu gis ne xol moom lu doy waar la lu mën a yóbbu nit ndax li nga gëm rek ci la aju bu fekkee ne nit nee na la léegi tey bërëb sàngam alal ju dul jeex fa nekk ku dem am nga gëm loolu aw yoon wi fekk ay reykati nit a fa nekk sa ngëm googu fu mu la jëmee ci dee ndax da nga gëm lu dul dëgg naka noonu boo xamee ne li nga gëm nit dafay loo xam ne lii ajuwul fenn sa moroomum jaam moo ko xalaat jaaral la ca ndax jaam bu mu doon dafa conditionné ci àdduna ci bërëb ba mu nekk ak jamono ji muy dund ak xew-xew ya xew ca lay jëlee lépp lu mu xalaat lu xalaat ba yàgg ci àdduna nit day dem ba weesu ko xam ne bootu xalaatu dara ñu wàcc ko kon lu jógewul fa yàlla mënula dindi doomu aadama diine nag tàmbalee ci al imaanu bil xaybi gëm kumpa ngëmug diine dafa tàmbalee ci kumpa mooy lan yàlla ëllëg te gisuñu ci dara gisuñu yàlla ëllëg lay xew gisuñu dara ñu gëm loolu fukk yoo xam ne lu ci nekk dañ ñu koy wax rek ñu war koo gëm mooy gëm ne yàlla am na gëm ne am na ay téere yu mu wàcce ngir jubal jaam ñi wàcce ko ci ay doom aadama yu ñuy tudde ay yonent ba doomu aadama tàmbalee am ci kaw suuf ba fu ñu toll doomu aadama yooyu fu ñu toll ci xam-xam ci civilisation ci la ñuy jëfandikoo fu mu mën a toll ñu indi diine ji tolloog xeli ñooña ak seen dund seen civilisation waxtu woo xamee ne dem nañu ba ñu weesu loolu wala njàngale mi yonent bi jàngale woon fàtte nañ ko ñu indi yàlla yónni beneen yonent mu indeeti njàngale mu bees xam ngeen ne jamono yu nekkoon jamono yi gën a yàgg am na jamono boobu doomu aadama xamul këyit ba mu bind téere am na jamono boo xam ne doomu aadama xamul bind ba mu demee ba xam bind la muy jëfandikoo ci bind du loo xam ne lii lu mu mën a denc wala mu mën a dem ak moom di ko yor ci woyof lay doon benn mu bind ci lu mel ne àlloo muy dàttu garab wala mu bind ci xeer wala mu bind ci der boo xam ne bi dafay yàqu léeg-léeg daay yi daan tàkk di leen dàq bu ñu ko mën a yóbbaale ñu wàcc ko fa léeg-léeg mbënn yi daan bënn ndox mi di leen dàq fa ñu nekk amuñu ay dëkkuwaay yu am solo ñu daw wàcc fa loola ba tax yonent yi daan ñëw li ñu daan jàngale daan gaaw a raaf yàlla di yónneeti yeneen i yonent fu mu toll di ko def ba mu agsi ci fii mu toll ngeen gis na doomu aadama maanaam nit ci kaw suuf dafa tàmbalee ci njëlbéen mel na tey bu ñu ko jàppee si jëmmi kenn ba muy xaleel dem ba di nekk waxambaane dem ba wees foofu di mag mu ñor xom dem ba nga xam ne àgg na fa mu mën a yem diine yi itam bu ngeen seetee noonu la ñuy dikkee doomu aadama diine yahood ji njëkk a ñëw ci diine mooy diine ji tolloog bi doomu aadama nekkee ci ndawam ci xaleelam nga xam ne amagul lu bari xamagul lu bari fii la xelam toll ñu indi ñu di ko jàngal la nga xam ne moo tolloog xelam ndax xam-xamam dëgëragul kon mu mel ne tey buñ ko seetee ci enseignement ñu ne enseignement primaire moo tolloog diine yahood bi humanité maanaam insaniye doomu aadama ci kaw suuf màgg na ba wees foofu tolloog enseignement secondaire mooy diine chrétien booba chrétien yi diine ji ñëw fekk fi doomu aadama toll ci ak xelam ak xalaatam ak civilisation ak am-amam ak jëfandikoom yëpp mu tolloog foofu ba mu demee ba doomu aadama wees foofu mu xam ne lii mënatu koo jëriñ dara muy mel ne liir boo xam ne dañ koy nàmpal mu dem ba weesu meew ñu di ko jox ruy mu dem ba weesu ruy ñu war koo jox yeneen i ñam léegi doomu aadama àgg ci fi ñuy wax maturité moo di ak ñoram l'islam dikk diine ji nga xam ne moo gën a mat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ni ma demee ci yonent yi maa ngi mel ne ab tabax boo xam ne ba ma dikkee dama fekk ñu teg mool yi ba mu des genn wet goo xam ne benn mool tegee fa man mooy mool yañ ko mottalee
kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Muhammad ba mu dikkee nee na beneen yonent dootu ñëw sama gannaaw ndax léegi doomu aadama ñor na ñor goo xam ne am na civilisation boo xam ne xam na loo xam ne dootu ñu dem ba dépassé diine ak fu science mën a dem daanu dem ba àgg ci ñu misaale loolu kon li di jëriñ doomu aadama te di li nga xam ne mooy li jiitu ci lu mu soxlawoo fii wala lu mu ittewoo moo di wéral ngëmam ngëm nan lay wéree moo di dogu ngëm goo xam ne nit ki dañu ne ko rek yàlla kat am na mooy buur bi sàkk jaam ñi ku ko jaamu da nga texe ëllëg ku ko jaamuwul da nga lakk na mu gën a simple na mu gën a yombe nga xam ne bu ndaw sax boo dee wax ak moom loolu dana xam ne loolu na mu demee loolu nit ki daal di koy gëmee noonu rek moom lañ tuddee imaanul ajaïs la ko arab yi wax maanaam ngëmut màggat ñu jigéen ñi duñ ne lii lu tax duñ ne lu ko waral duñ ne loolu kon bu amee lu tax nangam yooyu yëpp seen xel du ci nekk lañ leen wax rek la ñuy daal di nangoo noonu moom la tubaab bi wax la foi du charbonnier ngëm googu ngëm bu wóor la goo xam ne amul dara lu ci wàññiku fekk ne ngëm la goo xam ne ànd naag tuuti ci réer nag waaye réer googu du ko lor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am benn waay boo xam ne dafa juñoon war a kaafaara ndax la mu juñoon du dëgg mu war a kaafaara ñu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la jullit la fekk mu am benn jaam bu jigéen ñu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm nga yàlla mu ne ko mu ne ko fu mu nekk mu ne ko ci kaw asamaan yonent bi bàyyi ko noonu xam ne foofu la xam-xam toll waaye ku ne xam na ne yàlla amul bërëb buñ ko mën a teg ndax yàlla ëpp na bërëb ndax moo jiitu bërëb boo ne ma nga fa moo bind bërëb ba kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom bind na li mu bind lépp te mu ngi nekk na mu nekkee woon ba mu bindagul dara kon bu mu bindee soppikuwul daraam soppikuwul al istiwaa ala al arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan nga xam ne kon imaanul ajaïsi dana wóor fekk na nag dëgër gi ci war dëgër gi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontrer ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu neneen la dana daal di dangi deng ca lañ ko waxoon ndax ñi ta ñëwoon rek wax ko léegi bu keneen ñëwee rek wax ko gëm ga mën naa dañ loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef bu ki koy gëmloo def bu keneen ñëwee weddi la koo ko defoon bu njëkk indi kaawteef bu ëpp ba kee defoon day daal di weddi ni nga xamee ne bu yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam sànnee yet bi mu nekk jaan wala mu sànni doj mu nekk wurus ña gëmoon bi sàmmir yi ñëwee tabax yëkku wurus muy nàññ di dox dañoo mu ne leen kii mooy yàlla moom la Muusaa seeti dafa gëlëm gisu ko dajewul ak moom ñu daal di jaamu yëkk wa ndax kawteef la leen Muusaa wanoon loolaa leen gëmloo woon ba sàmmir yi dafay kawteef itam ñu daal di nangu loolu ñu ne moo tax imaanul ajaïs dëgër na waaye ci kaw ñu sàmm ko loolu moo tax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati al bulh wa innama illiyuuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy nit ñi nga xam ne ñu simple ay xel lañu mooy ñu mel ne ajaïs yi ma waxoon nga xam ne alxuraan dañu ne leen alxuraan a ngi nii yàllaa ko wax leen dëël yi ci yàlla digle ak tiitle yi mu ci tiitle ak tëkku yi ñu gëmee ko noonu ñu leen àjjana ak safara ni ko alxuraan waxee la demee ñu gëmee ko noonu ñooñu seen ngëm wax foo xamee ne leneen lu koy dindi dikkul rek seen ngëm lu sotti la te ñoom ñi li gën a bari ci ñooñu bu ñu posé seen bopp ay question bu ñu ne nangamat moo tax seen ngëm itam di am wet goo xam ne dana dër goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana moo tax ñu ne ñi gën a bari ci waa àjjana ñu mel noonu la ndax duñu am seen sikk sàkk feeg keneen ñëwul jóge ca àll ba rek bëgg a jax-jaxal seen xel dañuy sax ca lañ saxoon ngëm nag fokk war na dafa mel ne garab bu sax war na am lu koy suuqat war na am lu koy bay di ko jubbanti di ci sotti ndox di leeral fi mu nekk noonu la ngëm demee bu fekkee dañ ko bàyyi rek day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi bu bàyyi ma ñëwee lekk ko bu ngelaw li ñëwee daaneel ko léeg-léeg mu mar ndax du taw
mu dem ba xob yi wow wala mu dee noonu la ngëm mel. ngëm itam ci gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko disi ba faw lu dend ak moom di ko disi ay xeeti xeet lañu waxtu woo xamee ne di koy disi ne ko ba ngëm di àgg ci tar doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon maanaam sacrifice nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jëralu ko keneen loolu li ñuy misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaayagul dem Madina bi ñu nekkee Màkka lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu ngir bëgg ñu génn ca ñi nga ci xam ne nit ñu dëkkul Màkka lañu ay doxandéem lañu woon amuñu ku leen aar ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen seeni boroom nekk fa te gëmuñu di leen mbugal mu ngeen dégg ak mu ngeen gis di leen naq ci ay ndox di leen jaaxaanal futti leen ci naaj wu tàng di leen sëf ay doj bari ci ñoo xam ne dañu leen a rey ku ñu wax Yaasir ak Sumayya soxnaam muy yaayi Ammar ak baayam dañ leen a rey Ammar ibnu Yaasir mbugal nañ ko mbugal mu tar naan ko weddil Muhammad wala xas ko bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk lamiñam rëcc na tudd loo xam ne bëgg ko woon a tudd ba mu ko defee ñu bàyyi ko bi mu toogee ba xelam dellu si mu am tiit moo xam ne jàq na jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen bi mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di ko koy wax mu ne ko in aadu fa ud buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu waaye loolu lépp bi ko Ammar di wax it xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm mu nga fa déng lu néew mettit bi nag dem na ba domine ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax noonu ko yonent bi tontoo ay alquran wàcc ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko merum yàlla dal na ci sa kaw waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo te ba mu koy wax xolam àndu ca kon Ammar daal di xam ne moom am na ab mucc te am na maxrajan génn na ci la mu xalaatoon ngëm war a dëgër gi mu war a dëgër fii ji suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu di ñu defal ni mu doon defal saaba yi nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na bu dee lu rëy lu mu rëy mu xamal leen fa mu tàbbi ci kattanu yàlla ak coobareel yàlla akuk nameelam xamal leen xikkam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete loolu di lu continuer sax ak ñoom yonent bi jaaral leen ci wet googu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog aras ak kursi yu janloog safara ak ajjana ci njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog bu waxul woon ñi di ko déglu it ñi ngi yéeg ci yàlla fu ñu toll seen xol a ngi gën a set ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi moo doon dundal seenu ngëm di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan jaay seen alal jaay seen kër jaay seen doom ak seen lépp ngir jëndeek ëllëg ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali ñun ñoom amatuñ ca dégg rek dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom foon ko mu xeeñ leen ñu lamb ko mos ko xam lu mu saf noonu la meloon ci ñoom ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko muy dund gi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di leen yee l'imam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal ni ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul noonu du ko xam kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam di ko difi di ko dundal di ko màndal waxtu mare waxtu xiifee waxtu sonnee mu noppal ko loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo nuy difee noonu suñu ngëm ndax yooyu yëpp buñ ko seetee bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi bu ma di sëriñ moom la ñuy mujje waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab bi wax mooy xalaat nekk di xalaat
xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy delloo si perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñi ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci àdduna wala gën koo ñàkk iman ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal lëggën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem bu soobee yàlla nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon xamal leen lu tax xamal leen la ci yàlla jublu ak ñoom seen position lan la ca war a doon fan lañ ko war a teg nan lañ ko war a defee loolu tax mépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat lii lu mu doon dañ ko sant mu dellu ci boromam bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam dara amul kàttan dara amul jëf dara amul jeexit lu dul yàlla bu ko defee lépp day dellu fi yàlla mu delloo lépp ci yàlla ba nga xam ne amul dara loo xam ne li lu sore yàlla la ci xew-xewi àdduna loolu naka noonu bu nu àggee ca kanam daanu misaal lan mooy secret bi waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko te mu gënoon mën a jaaxal doomu aadama mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kàddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon ak ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloo si seen xel ci yooyu yëpp nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ni rek lu mel ne musiba dal na ko alquran daf ko wax ne na dellu ci yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una nun ñëpp yàlla nu moom te ci yàlla rek la ñuy dellu bu ko defee bu nit delloo see xelam ci yàlla xamul nan lay delloo ci yàlla ëllëg xamul fu ko yàlla di féetale lii xew dana daal di tuuti ci moom ki amul xam-xam ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax mépp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñ kéemaan bi mu def ci lañu ko gëmee am ñoo xam ne dañ koo xamoon jëmmam xam jikkoom xam ay meloom ba mu daataan woote ne yonent la ñi ko umpale woon loolu lépp gis li mu indi mu di alquran wane ne ci yàlla la jóge ñu xool alquran ñuy gëm ndax ni ñu ko xamee woon démb muy nit ku mat di ko am xel di ko nit ku jub di nit ku rafet ay jikko ba xeeti mat yépp jeex mu matale ko loolu tax ñu daal ne kon fii lu mu woote rek dëgg la ndax du fen ñu ne ñun de alquran ji mu indi kawtee fi wax la joo xam ne benn doomu aadama mënu la wax ju rafet noonu wala ju niroog loolu lañ ko gëmee ñenn ñu seet li muy santaane ak yoon yu mu xotti ne nit ñi nañ ci jaar ñu am xel seet yoon wi la ca nekk ak la muy déele ak fa muy jële doomu aadama ak fa mu koy yóbbu loolu tax ñu gëm loolu di li ñuy tuddee démonstration maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ñi nga xam ne dañoo am xelum lépp lu ñu leen wan ñu mën koo examiner seet ko ba xam la ca jub ak la ca dëng ñooñu kéemaan bi moo leen tax a nangu ñun dañoo xam ay jikkoom démb ak bërki démb ak meloom nangu mu mel ni tey léegi ñu ne su fekkonte ne ñetti nit dañu ñëw ñetti doomu aadama ñu woote ne kenn ku ci nekk ne moom xaafis la maanaam ku wattu alquran la nga bëgg a xam ndax wax nañu dëgg wala déet nga ne leen man kat nangu naa li ngeen wax wedduma ko waaye kenn ku ci nekk danaa la laaj muy sa dalil ci ne xaafis nga moom ñett kenn ci ne man danaa la wan sama ijaasa bi nga xam ne ci dàq alquran ci réew mi dàq fee jàngale te ku nekk xaafis mu bindal la ijaasa bindal na ma wan la kayit bi nga gis bindum koo ko xam ko gis signature bi xam ne diwa ki ci des nga ne ko yow luy sa tegtal mu ne la man jël la naa ne xaafis quran la waaye boroomi karaama la maa ngi bokk ci awliyaullahi yi bu la soobee ma defal la kéemaan bu la neex nga ne ko yet wi soppil ma ko jaan mu def ko ba wi soppil ma ko wurus mu daal di koy def ci saasi
pour tegtale na moom xaafisul Qur'an